am na mbir yoo xamante ni yu doy waar subhanallah yu ay jullit yu bari di def te mu nekk lu xaraam loo xamante ni mën na yàq même sa julli mooy bésu aljuma. ñu bari dañ koy def bari na lool mais dinaa ci lim ñaar amaana ba ñett. bi ci njëkk mooy bésu aljuma nit ñu bari dañuy dem ci jàkk gi mais du ñu bàyyi xel mooy seen colin des ko xam day sol yëre yoo xamante ni subhanallah moom ci boppam dafa tilim yëre mi tamit doy waar bésu aljuma tous les jours sax waaye rawatina bésu aljuma sol des fois ñoo xamante ni ay yëre yu doy waar yu daggateeku la ñuy sol wala ay pantalon yoo xam ne dafa dagg nga nar ko jullee loolu sa julli yàq sa julli yoo xam ne ay jiin dagg seeni tubéy loolu mu nekk erreur yu doy waar kon yow ak li ngay sol na nga ci bàyyi xel tous les jours booy julli waaye rawatina encore bésu aljuma. ñaareel boo xamante ni nañ ci bàyyi xel ku ne war na cee bàyyi xel mooy dem ci jàkk ji mais yóbbaale sa téléphone là aussi muy julli bu mën a doon nga yore sa téléphone muy sone ci biir jàkk ji lii jaaduwul subhanallah ñu jamono yu ñuy julli lii jaaduwul lii mën na la yóbbee ci bàkkaar boo xamante ni doo xam foo koy jooytoo subhanallah déranger nit ñi waaye ci néegu yàlla ak musique bi di sone foofu àndul. kon sa téléphone booy dugg ci jàkk na nga ko fay ba génnaat bu la neexee nga connecté wu mais booy dugg ci jàkk rawatina encore bésu aljuma muy sone téléphone yi di sone gauche droite fu ne subhanallah ngay déranger ay nit di yenu ay bàkkaar yoo xamante ni laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon téléphone heure yooyu julli na nga fay sa téléphone rawatina booy dem jàkk ja waaye rawatina encore bésu aljuma. ñetteel bi bésu aljuma erreur bu bari boo xam ne ñu bari dañ koy def imaam day taxaw di xutba nga gis nit ñëw di nuyoo di waxtaan waa na nga def yaa ngi si jàmm asalaamaaleykum rahmatullah lii yëpp lii dafa xaraam dañ ko tere yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko tere. imaam bu ñëwee ba taw xutba nga waroo ubbi sax alxuraan di jàng waroo fa nekk sax di wirdu waroo fa nekk di def say azkaar ak yooyu déedéet da ngay déglu imaam concentré waaye da ngay gis ñoo xam ne imaam day xutba ñu ngi waxtaan ñu ngi nuyoo ñu ngi jàmm sante déedéet loolu noonu nga def noonu donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere. kon déglul imaam nga concentré wu waaye yéen it imaam yi wax leen nit ñi ci lu ñu mën a dégg wax leen si olof bu ngeen waxee arab ba pare wax leen olof nit ñi mën a comprendre aussi seen xutba ndax mën a am concentration sinon rek yéen ngeen responsabilité aussi bu rëy ci kanam borom bi subhanahu wa taala.